mii am na gone nu ànd bu fekkee amu fi gone nu ànd bokk waaye bu fa amee gone doo mën a dem far yàlla mu am gone mu ne ko dama la ko bëgg a tudde sëñ Daam Abdourahmane Lo ne ko tudde ko kañ doon jàngal muy sëñ Masata Binta Jaxate nee na mu daal di nangu nee na bi mu ñëwee sëñ Tuubaa nuyoo ak moom li mu ko njëkk laaj mooy doomi libaas ja ndax am na fa gone mu ne ko waa keroog ci ajjuma ji sëñ Tuubaa ni kooku de koor mooy taaw bi yoonu murit muy si am sot Jaxate ni ko keroog bi nga fi jógee damaa taxawal lu bees tax loo xam ni yoon sa salaama moo ma ko jox ci ndigalu yàlla muy yoonu murit moom ci sensé la daal di jébbalu ni ko la wax dëgg la moo tax bi seen sutu màggee ba ñëw di jébbalu sëñ Tuubaa dañu ko noo tudd mu ni ko Masata Binta Jaxate mu ni ko waxal am sutu moo gën te waxoon na ni ko bàyyi ma ko indi ci bàyyi bi mu ko indi dañu ko fii laa koy bàyyi sëñ Tuubaa dañu ko sax boo ko fi bàyyi woon ñu defal la ci moom alxuraan mu ni ko dootu fi jug bu la neexee ba bi bàyyam nelawee sax nekk gi mu nekk na sëñ Tuubaa bàyyam jox ko moo tax bàyyi na ba sarax sa jàll mu door a jàll si kon mag ñi dañoo joxoon seen bopp sëñ Tuubaa waaye ñu baree bari ci biir këram gi ku fi ñëw loola fa indi dina fexe ba nga jot ci bàyyi la ak sag bi nga dem defar say mbokk ndax sëriñ Abdou soxna ñaan maam yi ñu bari la ci yoon wi ma nga dëkkan njalaaka ñaan gii doomam sëñ Ibrahima ñaan dégg nga nett li bu siiw boobu ñuy wax ni sëñ Tuubaa da ko waxan ndongali ana kooku mu ne ko man la Ibrahima ñaan mu ne ko looy ñaan mun a rox mu ne ko rikkineel ak talibe sëñ Tuubaa da ko yónni ci baayam mu wooyu ko baayam ñëw fekk sëñ Tuubaa njaareem ñu nuyoo sëñ Tuubaa ne ko ndax xam nga atum biddiw ba ca laaj ba te booba jëbulakul bu waag léegi ñaata at la mu ne ko xaw ma ko de sëñ Tuubaa ne ko bu waag léegi ñeent fukki at la bi ni ko yàlla sànni woon na ca doj woo xam ne guddi bi lay door a laal lay door a dugg ci kàmbug sawara gam jëmoon xam nga ñu ko tax a jug mu ne ko mooy ñi jamonoon teg ku mel ni man ba noppi weddi ma te ñooñu dañuy am xam-xam ba pare ragal yàlla teg ci waaye dañuy weddi ndiru yàlla loolu leen dugal sawara kon sëriñ bi li ko yàlla may mooy li yàlla mayoon yonent yi fi jiitu woon ndax yàlla day fexe ba ku muy yónni day fexe ba xeet wam la yónni ñu gëm la ca lañ gën a gëm nga jommal leen ca pour ñu gëm la ndax dafa yónni yonent yàlla Moussa fekk ko ci jamonoy njibarkat yi muy Firawna ñu bëgg koo njibar ngir bëgg koo yàq yàlla jox ko yat bu ko sànnee mu doon jaan loolu tax njibarkat yi tuub faal xee xasaa mu feesaa yow suxbaanu mu biinun bi nga ko sànnee rek ñu daal ni fool xee saxara suy doon xaala amana bi rabbi Haaruna rabbi Moussa wa Haaruna ñun de léegi tuub nañu jox suñu bopp buur yàlla mi nga xam ne mooy buur Haaruna bu Moussa yonent yàlla Suleymaan nguur la ko yàlla jox ndax dafa ñëw jamono boo xam ne buur bu jigéen a jiite ñuy Balxiis jiite saba yi gee di Inde waaye nguur a tax mu jébbalu ndax keroog ba muy ñëw di jébbalu si ànd ak ña mu àndal bi mu duggee ci pale bi day wog yére yi foog ni day xuus ci ndox falama kasafat an saaxeha xaale inoo saroon mu maradu min xawaariran Suleymaan ni ko pale bi lañ liggéey veer waaye du ndox looloo ko jombal ba tax mu jébbalu wax ni wa aslamtu maa Suleymaan lillaahi rabbil aalamiina yonent yàlla Xiisa dafa ñëw jamono boo xam ni nasaraan si dañoo mën a faj médecin yi doy waar ñoo ci am yàlla def bu laalee ku gumba mu wér bu laalee ku siti mu wér bu dekk di dekkal ku dee te mënuñu loolu tubrul ak maa la rasa utuhil mawtee léegi nag yàlla wax ni yàlla na ni ko léegi del def loolu muy def loolu jommal leen gëm ko bàyyi lu ñu jàppoon yonent sallallahu alayhi wasallam foofu sax am na misaal bu sëñ Moussa ko misaal loo xam ñu bari dañ ko romb ci duñ ko xam nga bu ne sa mbootum xalimaaroo dëbboo su Moussa te way dee ya nga dekkal tëwoon na Xiisa maanaam Moussa yatam wa donte daana ci def taraanga waaye labal na ci ay nit léegi sëñ Tuubaa xalimaam gi nag da koy bind maanaam bu ko bindee yow mi koy jàng tàqali ko bàkkaar yow mi koy jàng sa xol bi taq rip boo koy jàng li mu wax ni wàcc xal mi daal di fa xo kulli ma yi kawe na mépp ndox barakatan kamatere sama daa barkeel comme ndox mu taw léegi taw bi day taw fépp naat gàncax googu mu sax ci la ñu mën a dund ñun léegi nag bay fekk xol bu tilima ngay jàng xasaayit mu din lu tilim la fi nekkoon raxas ko kon kay barkeel na comme ndoxum taw léegi nag foofu ci yonent Yàlla Moussa la misaal foofu léegi nag sa mbootum xalimaara da boo su Moussa te way de ya nga dekkal tëwoon na Xiisa boo ko waxee murit bu gëstuwulu waxi sëñ Moussa ka danaan sëñ Tuubaa kan la Moussa dekkal bañ naan ba pare Xiisa ngi fa la ko wax waaye yonent Yàlla Xiisa dañ ko laaj ni ko ndax mën ngaa dekkal ko faatu mu ni waaw bu ngeen bëggee ma def ko léegi mu def ko dekkal ko faatu ñu ni ko mën ngaa dekkal xol bu dee loolu ma ko sëñ Tuubaa nag loolu la mënoon mooy fekk cedd bu daawul jaamu yàlla nga fex ba mu jaamu yàlla moo tax sëñ Moussa ko ni ko te way de ya nga dekkal tëwoon na Xiisa waaw loolu la yonent Yàlla Xiisa mënutoon wax ni mënuma ko moom na da ko mën ñaata cedd la dugal ci yoon bi ñoo xam ak ñaata nit ay doomi soxna léegi nag li ko yàlla may noonu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni ko jamono boo xam ni arab yi dañoo man balaaxa muy def bu jàngee alxuraan rek yëfër dañuy làqu di ko diglu kon loolaa leen jommal Alwalid ibnu Mughira dañ lii da di waxi mbindeef moom yéen Omar bun Xattaab ab yëfër la woon waaye alxuraan la diglu mu neex muy essayé ay aaya ci sourate tafsir looloo ko dugal ci diine kon moom te leen ni jombale sëñ Tuubaa yàlla yónni ko jamono boo xam ne dafa fekk ceddo yi bëgg ay dak leen di daggu
si bëgg wootee ñëpp ko wuy si gisoo ba tey sëriñ bu ànd ak taalibe bi ñëw jëbal ko boppam bu fekkoon baax rek daa doy kon ku ne yam sa roq jaamu yàlla waaye sëriñ Tuubaa mu mënta ñàkk te baax ak gën fu ñu dajee rek gën day taxaw baax dem moo tax man damay faral di wax ni sëñ bi comme ni ko gars yi di waxtaan di wax ni numéro 4 la man dama ko rusa def sëñ bi 4 ku ko doon am nga ñett ñu la jiitu yow koy jox ñett ñi ca 4 am noonu ma ko tudde damay kii numéro 4 la ca moom dafa wax ne man maay paye la xat sabaxtu laa yaafaa xalaa ahadin sama jiitu ku mu naqari ci gàcc nga dëkk l'islam it mi ngi dund di dox léegi imagine yow dëkk boo xam ne am na 120 nangam juma te yaa ko sañtoon bi nga ko sañc yow dong yaa fi nekk ak sa génn kër ba pare dëkk ba jàkk yoo ci dem amu ci kenn kuy nëbbutu kay ne ci kanam di jiit rek kay ne ci ginnaawam ñëpp ngi durus xasaayit moo tax mu ne sama xasaayit yi moo dundal l'islam fi ne jàkk joo gën a naw ci adduna bi demal sumi fa say dàll teg sa téléphone ci bunti boo génnee fekk ñu sàcc ko te ki ko sàcc daa julli si woon ci ab jullit la waaye nee na xasaayit yi ngeen di jàng moo tax l'islam am ndam ci adduna bi rajawtu in xiyaadul xisbi lillahi waxdahu bi xattil li si yaxya bi xeebu islamin sama xasaayit moo dundal l'islam nga jàng xasaayit am yoolu 104 téere yàlla wàccoon ci yonent yi ci yow jëmmi alxuraan sax ba doon di nga lim sa téeméeri maam ak lu ko du leen fekk ñëw noonu yàgg ñu door a gën a jamono ba pare booy jàng alxuraan am 100 téere yi amaale alxuraan mooy li wajhil karim kunt ak kutubu wa fii kitaabati atat nil kutubu waaye léegi xasaayit yu mel noonu ndax di at iblis dina ko attan ba pare boo nee Sëñ Tuubaa day bind aras di yëngu koo xam ne ab dégg-déggam xóotul danaa nu mën a nekke pour daal dirim day yëngal aras li tax mu yëngal aras mooy yëg gi ko yàlla di yëg ak naqari gi mu ko naqari nit ku wax lu dëgg day yëngal aras ca wax lu dëgg amul njariñ de waaye léegi kii bind yor xalima gi di bind ku ragal yàlla ay bind ci musa mooy yàlla aras sooru ca mën a yëngu wala dafa am ku ñëw sëñ Musaa am naar ne ko damay dégg ñu naan la doomi yaay Sëñ Tuubaa te bëgguma nga nangu ko ne ko ndax ka ma fekkoon njaareem daw ma gis musol yére bu am poos mu ni ko tàmbaleel ci man ba adduna tukki koo gisati musol yére dina am poos ca xaalis a tax ne ko kooka newoon njaareem yàlla bindul ko mel ni moom waaye man doobu yaa fus bindal naa ko ñeent fukki kaamil te gërëm na te musuma mooy yàlla waaw naar bi daa ñëw ni sëñ Mourou Moustapha damaa dégg ñu naan la yaay Sëñ Tuubaa bëgguma nga nangu ko ndax ka ma fekkoon njaareem gis ko kooku amutum nawle ndax gis naa ko ba tey waaye gisuma mukk mu yor yére bu am poos mu ne ko tàmbaleel ci man ba bis penc ba koo gisati muy dox dina sol yére dina ko wutal poos ca poos ba xaalis a tax ne ko kooku nga gisoon njaareem yàlla bindul ko mel ni moom waaye man doobu yaa fus bindal naa ko ñeent fukki kaamil te gërëm na ma te musuma mooy yàlla moo tax Sëñ Tuubaa sëñ Mbay Jaxate nee na dëgg Sëñ Tuubaa bu nekkoon ci adduna dara mën naa bañ a manqué ay jeexitam fi des parce que gis yàlla moo dàq dugg àjjana ca Sëñ Tuubaa ni mu bëgg yàlla dina gisanteeg yàlla ba pare di ñëwaat ci adduna ji nga xam dara nekku fi am poñete fi nekk ay jeexitam fi nekk mooy da ngay jàng xasaayit gi ñu ni moo ko bindoon pàkk bii kat moo ko sañcoon Sëñ Abdou Samad mi ab satuma ay loolu jeexiti sëriñ bi la muy jeexit ju rëy nag waaye nee na Sëñ Tuubaa ma nga ca yàlla boromam fa xaayibun huwa fil mawla muwaxiduhu bëri nag da koy tàmbalee arab mais olof lay daanoo nee na fa xaayibun huwa fil mawla muwaxiduhu xindal ilahi siwa asaarihi desu fi loolu ay jeexitam desu fi ñu ne Sëñ Tuubaa mi ngi wax kan la mu ni moom mi doon jonjoog nee na moog yàlla ñooy jonjoog ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yu baasirullah wal muxtaara sayyidahu mooy yaa xaw mi yéen nit ñi kon Sëñ Tuubaa benn murit waru ko waxtaane fu ñu ko bëggewul waru ko waxtaane ñu seenu xel deseet ku nitee nga ko war a waxal koo xam ne boo ko waxee dina xalaat xam ne yàlla war na mën a may lu nekk moo tax mu ni yaa xaw mi yéen nit ñi fal tax la moo neen xam ne xaasal fata dëkku fi cam si dëkku fi mooy ki doon dox njaareem di reesoog ñun léegi suñu diggante ak moom kiiraay lu mag a fi nekk kon murit bu ne war ngaa fexe sa kiiraay sa diggante ak Sëñ Tuubaa boo ko ñaanee mu nangu loolu kiiraay la waaye nga am soxla di ko di sëñ ay fantu mënta nangu am nga loo dese yam si ka nax no walakin bay na naa xujubun aqiqatu sayxi muy dëgg si Ahmadu Bamba nee na faxala neen xam ne andaxaa nekku fi waaye bala ngaa xam ni faatuut mooy nga am problème bu sérieux te gëm ko te wóolu ko dugg sa néeg diis ko da koy faj kooku nekku ci armeel te nee na sama xasaayit moo tax du ma fi jug xasaayit moo ma tere faatu xëdamtu bil mawti liya naxaa waxat rafantu sawti yàlla màbb na lee ngir sama xis day te nee na ku ma sóoru xasaayit yee koy rey radatu bil xatti mamatu kulli man baada seeni waxar u saman ba pare damay faral di wax ne bépp murit benn murit warul am jot di xuloo ci diw daa bañ Sëñ Tuubaa yow del jàng xasaayit rek mooy seen posan Sëñ Tuubaa nee na sintu makatiba te doo moxsiya kulla muhaadi wa te doo mubkiya moo leen teg gàcc ba kër ñu dugg sawara moo tax kooku soxlawul dara ci réew mi Sëñ Tuubaa léegi nga dégg bu kenn mer ci diw daa toog télé bi Sëñ Tuubaa la mujj tudd rek loo ko boole ci mag ñi baax ni nangam Sëñ Tuubaa loolu yitteelu ko woon 1921 lañ ko fekk njaareem ne ko dañu laa bëgg a décorer tubaab yi yóbbu ko Ndakaaru keroog ñëpp tëdd ci raay bi ne bu fi nar a jaar xanaa ñu faatu maam si xanta ku bëggoon Sëñ Tuubaa la mu wut oto bu ndaw ñu daaneel sengee ci ginnaaw fekk 1918 la ko Sëñ Aliou Touré defar ci la Sëñ Tuubaa ci la dugg ñëw Ndakaaru keroog ñoo ngi ko dalal défoncé kër San Thiam
murid yi baax di wax sëñ Caam fa lañ ko dalal keroog ñu indi médaille bu mag bëgg koo takkal ku nit la woon nag mu leen lu ngeen ko doyee ak fu ngeen ko jëmee ñu ne ko dañ laa bëgg a décorer dañoo bëgg Afrique de l'Ouest nga jiite sëriñ si dafa bañ ndax xam ku mu xam addinaa tax mu bañ ba ci yoonu murid gi léeg-léeg gis ñoo xam ne bëgguñu ko leen yilif sëñ bi bu nangoon loolu coow du am waaye dañuy leen bàyyi leen dañuy leen li ma bëgg amu leen ci dara te yéen ñi li ngeen yor dara laa ci bëggut bàyyi leen maag sama borom loolu palug yàlla dafiy jug te adduna nag mën ngaa wër ba sonn waaye doo fi gis kuñ ni yàllaa ko seexal waaw koo fi gis ab sëriñ a ko seexal waaye sëñ Tuubaa nee na man yàlla moo ma seexal ci daraja Rasulullaah aawee te ni làkk bi ñuy fa sa yaxaa bi jaay hihi yaa xeera adin sa yaxaa wëral rek ba sonn loo gis ko ci yàlla seexal nga xam ne moom bu ñëwutoon ci adduna fekk baayam bi baaxee nii baayam baax a tax ñu naan ko sëñ Mor waaye Mouhamed la tudd kii jur baayam Mouhamed la tudd Habibulaay kii baayam Mouhamed la tudd maam Maram Mouhamed la tudd yaayam tudd aram ñang ñu naan ko muuduma aram ñang ba maram garaw kon sëñ Tuubaa léppam lu baax la war a doon wajur mu jigéen baax gum baax a tax ñu tudde ko ki gën ci jigéen adduna bi muy Mariama yaa Mariam inna laa stafeeki wa taharaki wa stafeeki ala nisaa'il aalamiina waaye Mariama mañ ko tudde ba tey déggul Jaaratulaay te kenn gënu ko ndax jigéen adduna moo ci gën te tuuma juree dañ ko tegoon nam sete sëñ Tuubaa nee nu ko raw la ma yàlla gindee ndax dafa jékki-jékki toll diggante une heure de temps loolu mënta nekk yàlla buy am gone dina sonn yàlla ni ko booy gësam tàndarma gi di lekk di am doom wa hussi ilayki bi jiz'i naxlati tasaqat alayki rutaban janiyya nee na keroog dafa rus daal ni yàlla te ni mitu xam la xansa wakut nisan man seen sama dund gi dee sax ko gën waaye nit ndeke bu jàqee ci mbokkam la war a dem mu ni fa xamalatu fan tabasa min la makaanan sarxiyan dellu ca mbokkam ya léegi nag sëñ Tuubaa nee na ko yàlla gindee ba mbokk mi bi mu ñëwee ñu ne ko def nga erreur kon bokk fu baax daa am solo ba nit war nay sóoraale fu mu bokk dañ ñu ko maa yaa ma def nga erreur de maa kaana abuki imra'an wa maa kaanat ummuki baghiya sa yaay ak sa baay nin baax nga am doom ji amul baay yàlla wax liir bi ne ko tontul mu ni inni hablaa atini kitaaba kon yaayam set na ñëpp ne lii kéemtaan la nee na set gu ko gën a rëy la ma yàlla gindi hadaani lasi hadal mun tabasa min ahli fasilahi mun tabasa kon yàlla gindi na ko te yàlla compalu ko te it daraja ji ko yàlla defal da ko doon jariñoo ni mu ko doon jariñoo mooy nit ñi la ci jariñ musta noonu kenn sëñ Musaa Ka wax na ko wenn béy di woo xam ne ba ñaar kum dal ci mbooloo mi kenn gënu la ak foo mën a dëkk du door ndaw du merloo mag mënul gan mën a pittalay dëkkam amul xaar ma yàlla du xas nit ci waa këram bu defaroon maam Serigne Fall bàyyi maam Thierno dana kii de mbokk mi defalul leen dara waaye daa fexe ba kenn ku ci ne bëggoo doon sa morom ndax teraanga ba pare mu defar jàmbur ñi yor dara ji du rëy nag ba pare di ko joxe ba ci weeru koor gi nee na mboolem saalixiina yi fi ne ko ci fëggoon ci bàmmeelam ñu ko kuy sa mbégte muy la sëñ Tuubaa ci nee loolu ci weeru koor la ma ko yàlla defal rabbi bi xaqi ramadaana xabli kaw ni suróoru saalihiina xabli ba pare sama araf yi sax yàlla daf ko tàppe mook jëfi gaa yi jiitu woon 124000 prophètes yi seen jëf yi baax yaag wàllu yi topp ak ñëpp awtaad yeeg abdaal yeeg ñëpp seen jëf yi baax ya nee na mook sama araf yi yee tolloo yàlla boole na ko damma xurufi li fi xaali saabixina al awwalina radal abixina ak ñi ñëwaat seen ginnaaw moo tax nee na ku ma gërëmul baax na mën ngaa téye sa jërëjëf xam nga ne ku yàlla di gërëm rasulullahi sallallahu alayhi wasallam di la gërëm moo leen waaxlu badara ñëpp maase di la gërëm ku la gërëmul du safe moo tax boo mënee liir tuuti arab di nga xam ne Sëñ Tuubaa nekkee waxut ak waa réew mi wala ñi ci suuf ña ca kaw lay waxal dootoo xuloo mukk da nga xam ni kii li muy wax ñii dégguñu ko moo tax boo ko gëmee rek doo ko wutalum noonu doo ko waxtaane fu ñu ko xamut doo ko waxtaane fu ñu ko bëggewut doo def foo toog naan Sëñ Tuubaa nangam damay faral di wax ni kennal Sëñ Tuubaa bu ko benn murid complexe di ko wax ci réew mi donc kenn la fi soxna jaara Sëñ Tuubaa mi soxna jaara doon waajuru mu jigéen nekk Xuru Mbàkke nekk fële Poroxaan sëñ Mor Sell di bàyyam ñu denc ko deqil yi mu sos yoonu murid dëkk Tuubaa gi ñu denc ko fi moom amul Kawlax amul Bambey kon kenn la wax amul Dakar amul feneen foo gis ci réew mi amul fa fii dong la am ci Tuubaa gi kon ci sayri si rek kenn la fi léegi nag li tax mu doon kenn mooy moom daa ñëw ci réew mi yàlla wàcc ko fi muy jaamu yàlla boromam nga koo xool ñaare da nga gis moom ayib moom nag nekk na fi boo jógee fi amul ayib musa def lu ko asrafulaa di fekk ba pare ab jaamu ko yàlla lu mu yor yéen ko nit ñi léegi nag loolu nag jaamu yàlla googu mu nekkoon nag ndax du ci doon kenn moo tax muy kenn ba pare kenn yàlla ge bu Sëñ Tuubaa gi du benn buñ ne kennal Sëñ Tuubaa nga ni wërta mën a nekk yow mi ko wax ku yab yàlla nga parce que da ngaa bëgg a wàcc yàlla ba mu tolloog sëñ bi te Sëñ Tuubaa lu am yàlla ko may fi ne lii boo gisee musta wax tubaab yi sax ni leen dama bëgg aji màkk day bañ a diis mbindeef soxlaam nee na ku yàlla bind du ma ko sama soxla ca yàlla na fi moo tax musu leen wax dama bëgg a dem màkk bu ko waxoon ñu defal ko autorisation ndax doyloo gum doyloo yàlla ca nee na yàlla ku ko wëkkirloo doo daanu anta wakkili fa alayka takkil wala yeddiwu man alayka yattakkil nee na man yàlla rek laa wëkkirloo ca moom rek moo ma doy antal wakkil la si xadik tafaytu bi ñi fit daf fi wal jal bi yaa sel xalqi yàlla lu ma bëgg ci laa koy jañee ci laa koy ñoddee
jërëjëf yàlla na yàlla def jàmm Mbacke Balla noo ngi jégalu wér-wér di ñaan yàlla na doon suñu yokk ak mboolem ku fi teew sëñ Abdou Khadir noo ngi lay siyaar bu baax a baax am mbégte lool tubaarkalla Mbacke Balla ñoo ngi ñaan bis bii ngay fàttaliku yàlla na yàgg bis bii li ci xew daa bari xëy da wakaan àqan ci la ko sëñ bi def bis bi ci la taxawal yoonu murit ci la jot wérul manxus kon bis bu jar a fàttaliku la waaye ñëpp xam nañ sa bëgg ak ni nga bëggee kuy góorgóorlu ci yoon wi waa jombale woo kenn wax ko ni ko jërëjëf ci sëriñ bi loolu nag ku sëñ bi ñor rek moo koy def te loolu leer na ñëpp moo tax di nga gudd fan di nga wér na nit ñi ku leen di jariñ fi ngay sax say jëfa fii sax o maamaan fonaas fayam ko su fi lar ni rawet na nga leen di jariñ ci bëgg sëñ Tuubaa yàlla na yàlla defal la jàmm nga gudd fan loolu te wér ñu yàgg laa fekk fi at yu bare bari ñëpp maa si ñaan ko yàlla koy joxe yàlla na guddal soo fan barke Seex Ahmadu Bamba bégg nañ lool nuyu baax a baax ñi ñu àndal sëñ Bilaat Kundul sëñ Njàpp Mbay ñoo ngi siyaar ñëpp sëñ Mohamed siyaar baax a baax jërë ngeen jëf